Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. nga xam ne kenn daawul xëy di fàtte ak Ibrahima Faty mi ne kenn du fàtte nga xam ne bii saana ko def di fàtte ak doomi Anta ñu ne mel ne jant nga xam ne kat ñu ngi meloon ne bant ak Ahmadu Ndumbe mi kenn du yàbbi nga xam ne kenn daawul seex ba yàbbi Masamba Jóoba gi fi dee fi joobe te yaa ko may ko dee fi joobe li Ibra Saar it yaa ko fal may ko ngërëm ba képp nit di ko seyaara ñi nga defar Mbàkke mu nuyu su leen nit ci aw kayit mu nuyu su leen a boole xam defar nga gaa yoo xam ne sax xamoo leen defar nga gaa yi la xamit nga xam leen defar nga say bopp defar aw jaambur ba ñëpp jekk nga jàpp rek sa njaambur ñu xam ne kon Sëñ Tuubaa la ko taxoon a jug mooy defar nit ñooñu defar ñooñu Sëñ Tuubaa defaroon rek ñooñee yéen ñëpp ñoo leen defar boo fi gis rek moo tax nañ sant yàlla bu baax a baax nga xam ne am na lu kenn amul saa suñu xëyee duñ def luñ sant doolu cant ak gërëm suñu borom nga xam ne ko seytaane fam ñuy xaar wala tajidu aksarahum shaakiriin la waxoon suñu borom tëkku nañu nee na ko danaa fexe ba duñ sant te fekk sant rek anu wax suñu seetlu loo tax mbiram yëpp sant la ko daa tàmbalee ci la ko yemale nga xam ne wa qaliilun min ibaadiyya shakuur qaliilan maa tashkuruun ndax seytaan gënuñu muur xéewali suñu bët làquñu ko ba duñ ko mën a gis te fekk xéewali kese la fu ñu wëlbati ko nag ànd ak Sëñ Tuubaa rek yéen di mel ne sa daa wax naan ku ñu jox alxuraan nga jàpp ne ñàkk nga dara rek moom santu waaye ku ñu jox Sëñ Tuubaa nga jàpp ne ñàkk nga dara rek santu dan daa wax ne yéen di mel ne sa daa wax ne ku xëy am aminan fi muhaafan fi badani sa yaram dara méttiwu la mu aminan fii sirbi yi nga am sécurité sa bopp ci tóor kenn ku lay gaañ wala waxi doo ko yow mi te bis ba nga am loo ci dundee xamal ne am nga àddina ak li ci biir sant rek nga war kon nag waxtu nañ sant suñu borom daa fedd li mu koy fayee mu ne la in sakartu la azidannakum kon nag ak cant rek fi des nañ ci sax ci sant gi di seen ndolli mi ndolli ni moom cant gi ñoo ànd seetaan nag ndolli loolu lay bañ moo tax du bëgg ñu sant waaye waxtu wu ne nañuy xëy di sant di gën a góorgóorlu nga xam ne kat suñ ko defee rek Sëñ Tuubaa Sëñ la daa wax ne Sëñ Tuubaa nee na ku dox wut si ma loolu moom suñu borom tam noonu lay doxee ak jàmm ndax suñu borom danaa def day def Sëñ Tuubaa nu mu ko daa waxee lu baax ak lu bon lu ci daa amee mbokk soo ci bëggee mucc nag ndax te mbokk yi dañoo manqué lu ci daa manqué ci mbokk koo ci jàpp rek mbokk bi yëpp ñëw moo tax lu bon moom fexeel ba bu ci laal benn ndax benn boo ci jël rek di ko xeeb mooy woy mbokk ba yëpp daje fekk seen lu baax it soo ko bëggee bul ci xeeb benn jàppal benn nga téye ko rek mbokk bi yëpp daje fekk si moo soo bëggee lu baax ñoom ngay def lu bon soo ci bëggee mucc dem bàyyi bi yëpp moo tax ñu ne benn bàkkaar doo nga sax mën naa tax nit ki du mën a julli mbooloo daf ngay xaj moo tax Sëñ Tuubaa itam daa wax ne koo xam ne dangaa dox wut si ma ma waaxu wut si ma waaxu wut si la ku waaxu wut si ma ma xelu wut si la seen laat nee na xelu Sëñ Tuubaa xëjul ci yu kon nag waxtu wu ne ñu ngi naan suñu borom gën ñoo jegeel boppam gën ñoo Sëñ Tuubaa gën ñoo téyeel boppam te bañ ko rëcc te ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te wax ñoo wax juree ji mu wax rek akramani rabbi bi anna kulla man raafaqani laa budda an yaxlaqani lahu nañ ñaan yàlla suñu borom boole ñu ci ñooñu suñu borom moo ma tane képp kaw ci man faaw mu rajaa man bi yataxallaqa yura muhaqqaqan wa ma yasuuru lan yara yaakaar yi képp kaw ci man faaw mu dëgg te du gis lu ko naqari loolu nag yàlla na Sëñ Tuubaa yàlla na suñu borom boole ci ñooñee dëggal suñu yaakaar baax a baax a baax jàpp nañu ne liggéeyal bi te gën ñu cee xiirtal te nangul ñu ko itam baax a baax a baax te defal ñu ci tam ni ko suñu borom fulale ak ni mu ko defalee li ñuy wax tayyu ak gës bu xëccal ko boppam lépp luñ daa dox ci biir bu yàgg di ko am ñu def ko ndax ñi àndoon suñu fay itam loolu feeñ na kenn ku ne ñu dañu defal tayyu ñi nga xam ne fan yu ñëw dañ fa am seen aajo fi ñi am ay fanweeri at loolu moom ngeneel suñu wala yaxtasibu bi rahmatihi man yashaa wala su fadlin asiim ñu ngi naan ngëneelam loolee mu duggal ci biir baax a baax nangu ñu liggéey jàpp nañu bu baax a baax ci barkeb weeru tedd bi ci barkeb guddi gi nga xam ne moom la lamboo ci barkeb Seexul Xadiim ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax ñu leen gërëm bu baax a baax a baax ñu naan suñu borom musal ñu ci lépp loo xam ne ñu ngi koy ragal jàpp nañu lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy sàkk bu baax a baax a baax
musal ci xeeti jafe-jafe yëpp ak gàllankoor yëpp maa nga siinu suñu borom yi nga xam ne nag Sëñ Tuubaa suñu borom jox na ko caabi bi ubbil ko ko mu ne xasaa'idu rabbi futtihat li wa sax-saxat li xëyril asa dunya waxraa wa barsax mu ubbil ñu ci loo xam ne du jeexati ba ba faw am na ko mën na ko wala sax jërë ngeen ñëpp ñu ngi leen sant baax di leen bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala